Pape Mada Ndour moo nekkoon ba fii chef de cabinet njiitu réew mi démb la décret wàcc ne dàq nan ko yéenekaay bi ne révélation yu mu defoon fan yi nu weesu bokk na ci la ko yóbbaale waa ji ci télé bi la toog daanaka nettali na lépp li président Diomaye Faye Ousmane Sonko ak président Macky Sall mujjee waxtaane Susaane wax na ba wax ne ab talaata le président Diomaye Faye Ousmane Sonko Birame Souleye Diop Abbas Fall ak moom ci boppam demoon ca Mermoz kër Macky Sall seeti ko yemul foofu wax na sax as lëf ca lan fa jot a waxtaane ci Vox Populi moom Pape Mada Ndour mu fay leeral ne kàddu yooyee jotewul dara ak liñ ko dàqe ca pale ba ndax ne laata muy dem ca télé di wax tàggu na président Diomaye Faye tàggu itam ilimaani jëwriñ di Ousmane Sonko l'évidence mel ni ko naan ko loolu ngay teg sunu loxo waaye gëmunu loolu la nga wax moo merloo Diomaye lan moo merloo Waly Diouf Bodian Les Échos port autonome bu Dakar ba muy jiite ci boppam moo jëm ci nërmeelu dafa wàcc ba jéggi dayo ñu wax ko muy weddi te loolee ay chiffres yu leer nañ moo ko wane Walf Quotidien dëgg la ANSD ci boppam ñoo génne chiffres yi ne port bu Dakar wàcc na ci téeméer boo jël fukk ak juróom-ñaar direction ba weddi lu nu mel ne ñoom gisunu loolu Les Échos Waly Diouf Bodian mi directeur général port autonome bu Dakar ci boppam moom manul te bawul catastrophe ambulante la xew ci aéroport international Blaise Diagne itam bari na yéenekaay yu nu xëyandool yu xëy di ci wax journal L'As ne Cheikh Bamba Dièye mi directeur ba mujjee naa def la mu doon menacé lii Quotidien plan ngir sauver aéroport international Blaise Diagne la ko tuddee Vox Populi moo tax mu ne faaw ñu wàññi liggéeykat ya syndicat ba ne loolee nag la ñu xalaatut a seetaan muy toog di xoole ñuy faagaagal ay liggéeykat ci seen coobaree bopp Les Échos ne Cheikh Bamba Dièye li mu wax leer na moo di ne aéroport international Blaise Diagne ci boppam la nu ko yan la àttanulu BP li mu yanu faaw mu jéem koo àttan te doxal ko ba mu mat Le Quotidien ne fuite ba am ca GTA nguur gi wax nan BP mu jël ay matuwaayam ci fegu gi marine nationale sax boole nan ko ca wattu ga journal L'Info ne alxadir la nguur gi tegal BP ministère énergie ak ministère environnement nee nan fuite bay am ca GTA faw BP sàkk ci pexey lakkati mbur yi bu jubee mburu du am ci réew mi ci fan yi nu jëm Tribune ne boulanger yi nee nan seen boolu muñukaay moo fees pexe mu nekk def nan ko ngir toog ak ilimaani jëwriñ yi di Ousmane Sonko waaye ba fii France daali xëddeen seeni jafe-jafe naka amul benn saafara lii tax ñu ne ci biir weeru koor gi fukki fan ak juróom-ñett jàpp fukki fan ak juróom-ñeent bii nu jëm mburu du am ci réew mi ba xam ne Farba Ngom moo nga ca kaso ba Vox Populi ne lu ko fa génne muy yitteel ay avocat maître Moussa Bocar Thiam ne Farba Ngom bu ñu xëyee bàyyi ko bu mu bett kenn ndax dossier bi ñu koy toppee dafa vide maître Philippe Sélé di avocat tubaab bi koy layal ne dem na ca kaso ba gis Farba Ngom waaye wàllu wér-gi-yaramam dafa gàllu góose Les Échos ne lu ci mën di am daal Farba Ngom battre na record ca ña koy seet si ca kaso ba ñu seeti ñin Direct News mi xëy di wax ci talaatay ndeer yéenekaay bi ne juróom-ñaari fan ci weeru mars la woon ca la jigéen ñi ndeeree defe woon jaloore juróom-ñetti fan ci weeru mars itam moom la ñu jagleele ak yelleefu jigéen Sud Quotidien xëy jagleel leen aw xëtam enquête yéenekaay defub taxaw seetlu seeni jafe-jafe susu moom xëy di ñaawlu góor ñi xas seeni jabar ndax ñàkk am doom Soumari.com ak seen application bi